nekk bu ñu tëddee sawlal maanaam guddi gu nekk bu ñu tëddee sawlal fekk na ñoom itam ndoxu siti dana koy def rab dana koy def infection itam dana koy def. d'accord ñoom xaj na loolu bu doon mën nañ cee bëgg nañ cee mucc xam naa ne sûrement dañuy dem faju jekk li nga xamante ni bii mooy li leen koy kii mais bu ñu bëggee xam exactement ñoom lan moo leen ko bëgg a def c'est-à-dire xanaa dañuy dem xaj na dem seeti ku mel ni yow ak yooyu noonu laaj leen ñu daal di koy laaj ak yooyu ñu ngir ñu mën ko kii wala am na yeneen porte yoo xamante ni bii mën nañ fa jaaree pour xam exactement li leen koy def nii lan la li leen koy def loolu lan la exactement. waa xam nga bu dee ñun la nit ki dana wax da nga ko laaj ay question boo tontoo rek nga xam ne kii li ko teg li siti la. ndax bu dee ñi siti jàpp di leen sawloo en général dañu am yaram buy tàng seen suuf tànk itam dafay tàng mais bu dee rab lay moom bu dee rab la moom itam neneen lay dikkee nit ki noo xam ne bokkul ak siti bu dee infection itam noonu itam kazaalika waaw. d'accord am na solo bu baax a baax kon yow mi nga xam ne xaj na wala ki nga xam ne mu ngi jànkuwanteeg yu ni mel muy tawat yoo xam ne yaakaar naa yu métti la boo seetee ku mel ni sëñ Babacar dina la ci mën a jàppale bu baax a baax sëñ Babacar ñu ngi lay gërëm di lay sant bu baax a baax ci waxtaan bu am solo bi nga xam ne seqoon nga ko ak ñun noonu la ñu gërëmee aussi bokk yi nga xam ne ñoo ngi doon toppandi saa su nekk di leen dig daje suñu yeneen i waxtaan rek incha allah merci beaucoup.